salaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy suivre ci Chabiba TV ñu ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi nag sant Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal kilifa réew mi yëpp jàmm. xam ngeen nag le 25 mars année bu dikkee rek xel yëpp day daal demaat ci jàmbaar yi Serigne Babacar Sy waaye dañuy faral di wax rek ni buñ dee wax nit way juram daf ci am solo tey nag ñun ñu ngi fii ci Louga bu ñu tuddee Louga nag tudd kër Serigne Abdoul Karim Sarr bu ñu tuddee kër Serigne Abdoul Karim Sarr tudd soxna Astou Sy Malick waaye bu ñu tuddee soxna Astou nag tudd soxna Rokhaya mi nga xam ne tey mooy wayjuru Serigne Babacar xam naa kii ñu taxaw rek dañ koy bàyyi mu nuyoo wax ñu tey fii ñu taxaw mooy fan ak kan moo nekk fii tey ak lan la ci Serigne Babacar Serigne bi ñu ngi leen nuyu bu baax. ok salaamaaleykum di leen di nuyu ñëpp di leen ziara di leen baal wax di leen baal xam naa ni li ñu naan tey ku bëggoon a gis waajuru Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu bu jigéen. am Rokhaya Ndiaye wala bu ko ziyaara bëri na ñu koy laajte ba xam fan la nekk ba xam Tiwaawan ak yu ne mel waaye yàlla dogal na ne moom mu ngi fii ci Louga fii nag ci bërëb bi ñu taxaw moom mooy bërëb bu maam Rokhaya Ndiaye moom moo nekk fii ak maam soxna Astou Sy Malick maam Rokhaya Ndiaye tamit yàlla dogal na ni ñëpp xam nañ ne ndaar la woon boole ci tamit wax na di ay jamono ci li ma dégg mag ñi di ko wax muy wax ak sëñ Babacar daan ne ko man de suma faatu bëgg naa ñu denc ma ci buntu jàkka ci jàkka ndax ñuy may dégg nodd ak yu ne mel mais maam soxna Astou comme moom ñoom ndar ndarañ mu di ko tooñ naan ko yow li nga bëgg moom ci wax nu ñu ne mel mu ne ko si yàlla am na ko yàlla am na ko googu nag tey moo indi lii tey ñu denc ko fii ci kanamu jàkka ji muy dégg noddu yeeg wasifa yeeg yu ne mel kon moom ak maam soxna Astou ñoo nekk fii nii moom soxna Daba tey bu ñu doon na xam ay doomam ginnaaw suñu Babacar Sy kan ak kan ñoo nekk ay njabootam kenn nekk ak ñoom fii tey waaw ñi nga xam ne ñoom la nekkal fii daanaka ñi fi nekk ay sëtam lañ ndax maam soxna Astou doomam la maam Abdoul Karim Sarr doomu maam soxna Astou kon sëtu maam Rokhaya la soxna Zeynabou soxna Khady Sarr ñoom ñoo nekk fee ñoom tamit ay doomu maam soxna Astou lañ kon ay sëtu maam Rokhaya Ndiaye lañ ñoom ñoo nekk ci barab bi fii ñoo nekk ci barab bi kon mën nañu déplacer tuuti rek nga wanaan ñu fi nga xam ne tey fii laay sëtam tëdd waaw ci barab bi ñu nekk fi mooy barabu soxna Khady Sarr di doom ci maam soxna Astou Sy Malick ak soxna Zeynabou Sarr kon soxna Khady Sarr bu ñu déggee moom sët la ci soxna Daba waaw sëtam lañ ndax ñoom ñëpp ay doomi maam soxna Astou Sy Malick lañ waaw te maam soxna Astou maam Rokhaya mooy waajuram bu jigéen maanaam ñi mën nañu jarbaati sëñ Babacar la waaw kay ay jarbaatam lañ waaw ay jarbaati sëñ Babacar lañ kon soxna Khady Sarr ak soxna Zeynabou Sarr ñoom ñoo nekk fii nii ci rawdu bi waaw tey Louga nga gis tey ñu dañuy faral di wax sëñ Babacar daan wax ni Ndar ga ma juddoo Louga ga ma yaroo Tiwaawan ga ma màggee tey waajuram mu jigéen tëdd fii tey lan ngeen di yëg yéen doomu njàmbur yi ci soxna Daba mi wétli ko ak yéen tey waajur sëñ Babacar waaw dañ ci yëg fierté bu mag ndax dañu naan sëñ Babacar may dégg ci mag yi mu naan dafa doon daa wax ni xottu gerte sax su ma ko amoon ci yi wala leen lu mën a doon dinaa ko bokk ak waa njàmbur kon c'est-à-dire que loolu li muy jàngale mooy que ni yëg na waa njàmbur waaw yëg na leen bu baax a baax te tamit maam Rokhaya Ndiaye mi mu jëlee Ndar indi ko fii loolu tamit histoire bu yaatu la ci wàllu feebar bi mu amoon ci wàllu yaram feebaru sedd yooyu ñu daan ne comme léegi Louga mooy client boo xam ne dana fa gën a mën a dund ak yu ne mel waaye teewul tamit ñaan gam ñaanoon ne bëgg nañu denc ko ci kanamu jàkk ñaan nga moo nangu tey moo waral lii lépp macha allah waaw tey bu ñu bëggoon a gis yeneen rawdu yi ndax mën nañu dem yegg fa xam ne fa tëdd waaw ay bismillah loolu ñu ngi fii nag ci Louga xam ngeen ni bu ñu waxee le 25 mars rek xel yëpp demaat ci Serigne Babacar waaye bu ñu waxee Serigne Babacar tamit wax njabootug soxna Daba Ndiaye ginnaaw bi ñu jógee ci rawdu bi nga xam ni fa lañ denc ci soxna Rokhaya dem si fi nga xam ni fa lañ denc soxna Khady Sarr tey ñu ngi waat fii Serigne Cheikh fii moom mooy fan waaw rawdu bii ñu nekk mooy rawdu maam Abdoul Karim Sarr borom kër gi moom mi nga xam ne sëñ Babacar moom la dénkoon fii ne ko demal toogal ma Louga ndax maa ngi dégg mag ñi naan bi mu jógee armée dafa ñëw daan ne ñëw tàggu sëñ Babacar ne ko dafa bëgg a dem jàngi àlliwoom ndax doomu soxna amulul dem jàngi àlliwoom ak yu ne mel nee na sëñ Babacar ne ko demal toog xaar ma ca Louga
mais loolu moo ko xoon demal toog xaar ma ci Louga googu daanaka moo jur lii lépp tamit macha allah yàlla dogal na tamit ci wàllu xam-xam ak fànn bu mu mës a doon mu si yàlla nit te loolu tamit yàlla moo ko defal ak sëñ Babacar mi mu déggoon ndigalam mu ne ko toogal xaar ma ci demal toogal ma fa macha allah waaw kon amoon na yéene tamit dem jàngi waaye moom sax daana ko wax ne lépp lu mu xam rek sëñ Babacar moo ko ilham maanaam moom sët la sëñ Babacar wala jarbaat la waaw moom jarbaatam jarbaat sëñ Babacar jarbaat la ndax maam Soxna Asu moo ko jur te maam Soxna Asu ak sëñ Babacar radiyallahu taala anhu ay mag ak rakk lañ ñoo bokk way jur waaw soxna Daba Ndiaye waaw kon daal mën nañu kii moom moo waral ñu naan kër soxna Asu si Malick ndax jàpp na ni sëñ Abdou Karim Sarr bu ñu tuddee kër soxna Asu rek moom moo tax ndax moom mooy base bi ndax moom mooy góor macha allah waaw moom mooy góor moom lañ fi dénk moom lañ fi dénkoon waaye tamit yàlla dogal na tamit ci maam Soxna Asu loo xam ne daanaka bariwul ci lu ko nit di am rawatina jigéen muy jigéen buñ tuddee jàkka wala nga dégg ñu naan jàkka yi di muy jigéen waaw kay daanaka bu ñu nee jàkka ji rek dañu naan jàkka yi maam Soxna Asu loolu tamit muy kéemtaan boo xam ne yàlla moo ko defal moo ko may kon moom bi mu xam ne génn na jamono ba léegi sëñ Pape Sarr moom moo fi toogagul na wala amoon na xalifa bu nekkoon ci diggante bi waaw ma Abdou Karim nag bi mu génnee ba léegi àdduna ba léegi sëñ Pape Sarr moo fi nekk di ñaan yàlla na ko yàlla may moom tamit gudd fan ak wér ba mu gën a mën a taxaw njaboot ci barke yonent bi salaay salaam jërëjëf Serigne Cheikh kontaan nañ lan ngay tàggatoo tey waa Chabiba Bakel 24 ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan image bi yëpp te tey bu ñu waxee le 25 rek xel yëpp dem sëñ Babacar waaw le 25 mars moom yàlla moo dogal ne muy loo xam ne bu ñu ko tuddee rek xel yëpp dem ci sëriñ Babacar si radiyallahu taala anhu di wax tamit li may tàggatoo ci ne mooy képp ku soxla rek ziyaare maam Roqee Njaay wala lu aju ci moom daanaka mu ngi fii loolu moom yàlla waa Louga la ko jagleel nit nag dëkk na fu ne ci àdduna bi wala Sénégal bëgg a xam wajuru mam sëriñ Babacar si radiyallahu taala anhu fan la nekk wala fan lañ ko denc bu jigéen waaye kum ci mën a doon rek ñu xam ne loolu waa Louga la ko yàlla jagleel maam Roqee Njaay moom fii ci Louga waaw te loolu tamit fierté la nga xam ne sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu ku fonkoon ay waajurum la rawatina maam Roqee Njaay mii waaw kon nag bu ko ñëwee indi ko ba Louga bàyyi ko fi kon am na lu mu cërale waa Louga macha allah kontaan nañ trop xam naa ñu àgg ci biir rek gis Serigne Ahmed Niang moo indi ñu tamit du gën a leer ci Serigne Babacar jërëjëf suñu mbokk yi nii seetaan ci Chabiba TV international ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala sant sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni tey mag ñu baax ñi ci réew mi yëpp ci moom la ñuy jaar ci moom la ñuy roy ndax mooy seen lépp mu yonent yi nga xam ne ci moom la alquran ak l'islam jaar ba mag ñu mën koo dégg jëfe ko xam ngeen ni bu ñu waxee nag le 25 mars Sénégal gépp dañuy ànd di waajal jàmbaar ji di waajal kenn ki waaye di waajal nag sëñ Babacar nga xam ne tey bu ñu tuddee xadra bi ak tarixa bi xel yëpp dana dem ci moom ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko waaye bu ñu waxee sëriñ Babacar nag wax soxna Roqaye Ndiaye di waajuram bu jigéen bu ñu waxee soxna Roqaye Ndiaye nag ëtt bii ñu toog tey soo gisee tey bi ñëwee sëriñ bi ni moom nañ bokk toog ci suuf barke gi nga xam se ni yàlla def na ko ci ëtt bi ak barab bi ak fii nga xam se ni fi lañ toog tey su ngeen gisee jàkka ji ci suñu ginnaaw da ngeen daan dégg lépp Sénégal jàkka ju ne dégg ngeen ko waaye jàkkay soxna fii rek ngay ñëw ñu la jàkkay kër soxna Astou soo ñëwee ci kanam jàkka ji fa ngay fekk soxna Roqaye Ndiaye mu tëdd kii ñu toogal nag mooy suñu sëriñ di suñu xarit di suñu lépp nga xam ne lu taam xat buñ ko nee tey dañoo bëgg ànd ak yow wenn waxtaan wu jëm ci kër gi wala xadra bi rek mu dagg yitte yooyu daal ñuy jox waxtoom waaye tamit di kenn ci borom télé bi muy Serigne Abdoul Fatah Sall di doomu Serigne Abbas Sall nga xam ne moom it tey lu xew ci xadra bi rek danaan ndax dem ngeen kër soxna Astou mu nekk baat boo xam ne yàgg nañ koo dégg moo tax tey ñu ñëw fii fekk si fi Serigne Mouhamed Niang fas yéene waxtaan ak moom lenn ci Serigne Babacar Serigne Mouhamed ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki Sénégal bokki àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di baal ñëpp ñaan yàlla boole ñu jéggal ñaan yàlla defal ñu saadatu daarin ñaan yàlla ci barke borom guddi yi ñaan yàlla faj aju biir yeeg biti di leen delloo nuyoo bi di ziar di nuyoo suñu kilifa suñu nijaay sëñ Abdou Fatah gannaaw bi ñu nuyoo suñu kilifa sëñ Ba Aman Ndiaye Sarr ak mbooleem njabootu xadara bi yëpp rawatina ki nga xam ne tey mooy xalifa soxna Aïssatou Sy Malick di Serigne Mouhamadou Mansour Lo ak ay rakam ak njaboot bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu suñu wala mooy sa ak suñu équipe bi ñu àndal yëpp macha allah.
sëñ Mouhamed ginnaaw nuyoo bu tedd boobu nga xam ne nuyoo nga ko nag dañuy daal dugg nekk nag ci le 25 mars ba la ñu fiy dugg rek ndax mën nañu xam barab bi ñu toog tey mooy fan ak sabab bi ak pour jàkk ji ak borom jàkk ji bala ñu ñëw ci sëñ Babacar. waaw moom kay daanaka ñëw nañ ci. ndax ñu ngi toog ci bërëbam. booy wër fu sëñ Babacar jënd ak xaalisam. ñëwal fii. suñuy nopp sëñ Abdou Karim daañu nettali. sëriñ Ba man Ndiaye Sarr. ne xadara fii ñun toog. fii mooy ëttu sëñ Babacar radiyallaahu anhu ëtt bii nu jàkkaar lool nii. suñu kanam. fi la baraagu sëñ Babacar nekkoon. fi mu wàcce woon soxna Umu Xayri Sàll. boo demee ci bunt kër gi da nga gis benn xeer bu tëdd. xeer bee ngay seen. moo doon marchepied néegu sëñ Babacar Si bi nekkoon fii ci ëtt bi. kon moo tax mën la ko dugg nga ci ndax boo ne fii ñu toog fan la. fii ñu toog exact nag di mbaar mi. muy fi nga xam ni moom moo ni woon lu mën a ñàkk ca kër ga bu mu fi ñàkk. mbaar mi ñu toog mu waxoon ni secret ba ñu defoon ca mbaaru Cheikh Ahmad Tidiane. sëñ Babacar def na ko ci mbaar mi ñu toog. moo tax moom sëñ Abdou Karim bu daan am lu ko ñor dëgg. ci mbaar mi lay ñëw toog ñaan ko fi yàlla defal ko ba ni mbaar mi bindoo ci wàllu musallas sax. daf la koy expliquer wax la poto benn poto ci biir mbaar mi boo xam ne boo ci wéeroo loo ñaan sa soxla yàlla nangu. kon nag bu ñu wéer ci yëpp doo ko def. macha allah kon nag fii mooy palaasu sëñ Babacar Si. fii la jënd ci ndigalu baayam Seydi Hadj Malick. ndax wax nañ ni Maodo bu daan doxantu ba ci boori mairie bi ci jamono. daana joxoñ baaraamam ci gannaawam naan fii de dëkku na. bi mu génn àdduna nag la feeñu sëñ Babacar ne ko pour mu jënd. moo tax bi ñu koy jaay ñu ngi ko doon def vente aux enchères. ñuy teg commencé fukki dërëm ñii di teg fukk ñoom ñaar fukk ba mu àgg 300 francs kenn dolliwul. sëñ Babacar dolli fukki dërëm. muy 350 francs. 350 francs moom la jënd ëtt bi tey. fii nii juróom-ñaar fukk fii juróom-ñaar fukk. est-ce que macha allah. muy 60 sur 60. moo tax mu def ko nii. tabax fi jàkk ji. indi fi yaayam. comme ni nga ko waxee. yaayam soxna Roqaye. dafa nekkoon ca Ndar. di wax sëñ Babacar ne ko man de si dama bëgg suma faatoo ñu suul ma ci bopp jàkk. nee sëñ Babacar di ko ree naa ko yaay daal yaa fiix Ndar gi fu ñu la fi suul ci bopp jàkk. nee na mënu ko si yàlla am na jàkk. yàlla am na jàkk. kon tey yàlla am na jàkk jooju. moo jur sëñ Babacar jënd fii. tabax jàkk ji. indi yaayam mu faatu ñu suul ko fi. macha allah macha allah loolu moom mooy sababu soxna Roqaya ñëwaat fii ci Njàmbur damay faral di dégg nag benn baat boo xam ni waykat yi sax dañ koy faral di way sëñ Babacar borom Ndar ga ma juddoo Louga ga ma yoroo Tiwaawan ga ma màggee tey ndax mën nga ñëw indi tuuti rek ci soxna Roqaya ak ñi mu jabootee ku dul sëriñ Babacar. waaw macha allah soxna Roqaya sëñ Babacar moo daan wax loolu. dana wax naan Ndar gi ma juddoo. Tiwaawan gi ma nekk. ak Louga gi ma dëkk. am da ka daan wax pour firndeel ni. moom njàmbur la. te daana wax ne njàmbur su ma ëllëg su ma amee lu tollook xott gerte. danaa ko séddoo ko waa njàmbur. loolu nag dafa am sabab bu tax mu wax xam naa dañ ci agsi. bon soxna Roqay nag. yàlla def bi mu ànd ak Seydi Hadji Malick mag ñi dañuy daan Seydi Hadji Malick da daan duggaloo xalwa mag ñi. nga mag ñi ñu def dara laaj ñu seen borom. xam soxna Roqay lu mu nar a doon lu mu nar a am. bi mag ñi duggee xalwa ci tënk rek. li leen yàlla wan. biñ ko nettalee Seydi Hadji dañu ko yàlla daf ñoo wan. benn chaîne jama wala or bu bàyyi ko ci asamaan. samp ci biiru soxna Roqay ci jumbax bi. nee na ñu wax leen ni leen kii doom lay doon ci moom bu tudd Babacar. bi ñu ñëwee. nettali ko Seydi Hadji Malick ñu ñu di ko tudd Babacar la ñu gis. est-ce que boobu ganegul àdduna de. ñu bàyyi mu sedd. wax na ni keroog bi mu ganee àdduna. ñun tëf ne Babacar. te fekk sax Maodo xëy na loolu génnoon na ci bopp bi. mag ñi loolu dellu si seen xel. ñëw na ko ñun de li dafa mel dafa méngoog la ñu gisoon. mu ne kon nag ab Babacar a ngoog. waaw soxna Roqaye di woy juram. moom itam njëkkuta nekk nag Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick bi muy ñëw Ndar ñu koy tuddee njool Fuuta mi ndax Fuuta la nekkoon. loolu indi njool Fuuta. ñu ko koy tuddee mu ñëw fa nekk fa doxandeem mbokk yi bariwuñu fa wala boo xamantewuñu woon
Seydi Hadji yàgg na Ndar te gaa yi xamuñu ko xamuñu woon ni ñu bokk ak moom daanañ ko moytu sax dafa ne daa bokk feneen moo tax am na yu bare yu ca xew écran du ko laaj bi yàlla defee nag yàlla feeñal ko ci ni mu mel ci wilaayam ak ci bokk soxna Roqaya jiitu loolu bi ko soxna Roqaya bëggee annoncé ko dañ ko wax ni ko yow koo xam ni xamoo fu mu dëkk xamoo fu mu nàngam moo tax ba biñ ko mayee àggoon na ci ñu koy wax ni ko maanaam sëy bu amul njëkke te yëpp di ko tooñee di ko nàngam moo tax keroog bi Seydi Hadji Malick bi sëriñ Babacar yónnee sëriñ Cheikh wala kenn ci doomam yi ne ko yàlla na la sa bàjjan fay mu wàññi ko di ko laaj dana ko sa bàjjen mooy yàlla ndax yàlla nekkoon sama njëkk macha allah ndax soxna Roqay bi mu laajee sëñ Babacar nag kuy sama njëkkee dana ko yàlla wallaahi macha allah Seydi Hadji Malick kon nag bu ko defee loolu moo tax loolu moo indi nag sëñ Babacar mu ñëw ci jamono wax dëgg yàlla gis nga ko daa ni du ci ñàkk yi ci des daañ ci àgg macha allah kooku moom mooy Serigne Babacar Sy nekk doom ci soxna Roqaya Ndiaye mi nga xam ne tey barab bi ñu toog tey am nañ sansu toog ci barab bi nga xam ne buñ doxee tuuti rek àgg ci raw doon ziar ko doon yaakaar naa ni diggante feeg suba da ngeen fi gis ziar yu am doole yoo xam se ni tey da nga ko ñëw waaye ginnaaw bi ñu génnee tuuti rek ci soxna Roqaya dañu daal di ñëw tuuti ci Serigne Babacar moom ci boppam bi mu ganee jamono ak fan la yaroo kan moo ko yar baarakallah sëñ Babacar nag yàlla dimbali na ko génnul loxo baayam waaw daana wax ni sama baay ma defal lépp ci nit ñi nettali ba ci njàngam ak lu ci ne njàngam ku ci participer rek da nga cee participer waaye lépp génnul loxo baayam it fu mu mës a dem moo ko fa yebalal boppam tey jii yàlla def na ni ñuy waxee nii sëñ Babacar ki ko njëkk a jox salaatul fatiha maamu sëriñ Abdou Fatah Sall la Seydi Hadji Malick ko yabaloon ci moom muy nitu yàlla bu mag donte léegi nit ñi dañuy jéem a fals histoire yi di parparloo loolu la yàlla def boo defee nag tabaarakallaa nga xam ne kon yàlla may na ko loolu sëñ Babacar bi mu ñëwee it dafa ñëw moom indaale wilaaya bopp ñëw nit ñi jël ko def ko ci seen xol moom dong nekkul doomu Seydi Hadji Malick waaye nag taawu soxnaa ma ko jur soxna Roqay mooy awa Seydi Hadji Malick mu jur Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak ñi nga xam ni ci wàllu jigéen lañ ñëpp indi Serigne Babacar Seydi Hadji Malick ñëw bi mu Sidi Ahmed Sy moo ko mag maanaam soxna Roqaye mooy taawu soxna Alaaji Malick waaye soxna Safeet Ñang moo ko njëkk am njaboot macha allah Sidi Ahmed mi ko xam ni moo ko mag moo waroon nekk xalifa Seydi Hadji Malick waaye bii Seydi Hadji Malick di waaj a génn àdduna fekk Seydi Ahmed demagul dafa woo sëñ Babacar ba mu ñëw mu jël lu ko Seydi Hadji Malick joxoon jox sëñ Babacar ne ko yow mi yaay xalifa Maodo te boobu ñoom ñaar ñi ngi dund kon boobu Seydi Ahmed xamoon na ni mooy njëkk a dem bàyyam te sëñ Babacar la fiy bàyyi moo tax loolu mu téye ko nangu ko looloo tax mu Seydi Ahmed bi guerre ba ñëwee Seydi Hadji Malick jox ko mu dem mu des foofa sëñ Babacar moo tax bi Alaaji Malick faatoo mu doon ko waaw ànd ak rakkam Alhaaji Mansour yore xilaafa gi nag ànd ko ci ànd bu rafet ba pare mu dekkal li nga xam ne mag njëkk ñi moom lañ fi indi woon muy daara ci daayira yi ndax danaan wax naan daayira yi daara la ci lañ mën a jaar jàngale li nga xam ne mag ñi moom la ñu wàcc moo tax sëñ Babacar radiyallahu anhu moo fi njëkk a créé bu dee ba ñu wax ko moo ko njëkk a yaatal daayira waaw amoon na seen jamono seen xaj maa ngi nag amoon na benn daayira waaye sëñ Babacar nag moo ko yaatal ba pare jël daayira yëpp benn bu ne seen tur yamu leen jox ay tur alquran ay fadilaat ay ni'amateek yooyu yëpp dégg nga loolu tax nag loolu la fi jot a tàmbali ci wàllu liggéey macha allah loolu la jotoon a tàmbali ci wàllu liggéey yëpp mën nañu xam ñaata at la téye xalifa gi waaw xilaafa gi nag daana wax ni donn naa Maodo ba mu amee juróom-ñaari at xam nga dafa am xilaafa yoo xam ni ki ngay wuutu dafay jógee ba noppi sëñ Babacar nag dafa wuutu Seydi Hadji Malick fekk mi ngi dund waaw moo tax 22 bi Seydi Hadji Malick gaañoo la toog ci zahir 22 ba 57 gis nga waaye daana wax ni donn na maa ngi donn Alaaji Malick ba mu amee juróom-ñaari at Seydi Hadji Malick it daana ko wax
ndax mës na ko woo am ci bi muy dund ne ko mag ñi yow lañ taamu ci xilaafa gi moo tax daana def sax am na benn jëf ju mu jëf ñu koy tuddee xëy na ci zahir démonstration de force la seen xay maay soog a génn àdduna gàmm gu njëkk dañuy ndar la ko yóbbu waaw booba am na lu taxoon mu koy def am na lu mu bëgg a segg ba mu ko defee ba segg li muy segg ba noppi nag acca daal di dellu Tiwaawan nag tuma su ma doomu kañ juróon kaañ di nga dégg kaañ allu kaañ kaañ moomu addu kalpe la woon ku daan romb mu dóor la jaasi nangu sa alal def li muy def mu ni su ma kooku juróon sax du ma teree doon xalifa cheikh ci kaw suuf maanaam tey wax jooju boo ko doon tënk tey noo koy tekkee moom gën a leer ci bopp waaw maanaam wax bu xóot la côté way juróom lay waxee waaw maanaam mi ngi waxee ci côté baatin bi mooy lan mag ñi dañu nettali ca alamul arwaax loolu nag borom nopp bu gàtt mënu koo dégg ca alamul arwaax fa la yàllay tànne ruux yi war a ànd fa la yàllay tànne ndey ak baay fa la yàllay tànne doom fa la yàlla naan kii mooy doon baayu kii mooy doon ndeyu kii mooy doon maamu kii mooy doon xaritu kii ca la yàlla binde woon ne sunu jotaay bi tey mooy sa da nga ñëw ma toog ak Cheikh Ba ñu toog di def émission wallaahi dëgg la foofa nag la Serigne Babacar toog ci benn keru garab di jaamu yàlla boobu te dogul Babacar waaye comme moom la ñuy waxtaane bi mu toogee seen genn góor guy romb sol lu rafet lu weex tàll ca foofa mu ñaan yàlla ne yàlla ak a neexoon nga def góor gu tey gee dox bu rafet bee doon sama baay ci àdduna ndekete boobu muy wax loolu tamit góor ga moom it ma nga naan yàlla ak a neexoon ndaw lu teel a ñeme wéet kee di jaamu yàlla nga def muy sama doom ci àdduna ndekete foofa la sëñ Babacar di waxee moo tax mu ni bu ma kañ juróon sax du tee ma doon xalifa Cheikh ndax la yàllay dogal na ko ca ësal macha allah kon lii kulla yawmin huwa fi sha'nin maanaam bis bu nekk yàllaa ngi ci doxal ay mbiram sha'nun waaw mi ngi doxal programme sha'nun yubtiha wala yabtadiha maanaam mbir la yoo xam ni du lu mu tàmbali waaye lu muy feeñal la loolu nga koy firi kon yàlla rëddoon na lu mu rëdd ba moo tax mu ni kon loo gis yàllaa koy tudd ci doomu adama moo xam nga bokk fi mbaa nga bokk feneen moo tax mu ni su ma kañ juróon sax du ma tee doon xalifa Cheikh du ma tee doon xalifa Maodo macha allah ginnaaw mu nekk xalifa bi ñëpp xam nañ diggante sëñ Babacar ak alquranu karim duñu nga ko léegi sëñ Babacar ak daayira yi nga xam seen tey duñu nga ko léegi tamit waaye ndax mën nañoo xam digganteem ak Tiwaawan nan la dajale waatee mag ñi àndaat ak ñoom tegaat liggéey boo xam ne continuité lay doon ndax bi muy nekk xalifa booba daanaka toogagul ci zaahir comme ni nga ko junjee waaye bi mu toogee tamit am na ay projet yu mu njëkkoon a teg tey ci yoon wi waaw projet yooyu it moo doonoon diine ji ak tarixa bi moom suñ baaba ko juróom projet la moom sunu diine sunu tarixa sunuy métier sunu yoonu Tiwaawan ak sunuy daayira ndax yooyu yëpp bu ci nekk mën nga ma koo décortiquer kay li tax mu jiital sunu diine ndax inna diina inda allahi islam bu ñu nee Serigne Babacar nit ñi xam ko loo tax ñu xam ko diine l'islam moo tax ñu xam ko ndax moo tax ñu xam baayam moo tax ñu xam képp koo xam ne moom la am moo tax ñu xam li mu wuutu muy Cheikhuna Tidiane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca kaw ca yàlla kon nag moo tax mu jël diinañ teg ko première position mu ni man Babacar de juróom yii mooy sama devise ku ci nekk ma ànd ca yow ku ci nekkul ma teg la fële sunu diine sunu tarix indi diine teg diine xam nañ ko mooy li nga xam ni ëllëg boo ca duggul ëllëg yàlla considéré wu la sunu tarixa kon neel diine mooy sharia mooy géej mu indi sunu tarixa géej am na jën am na leneen luñ soxla ci biir bala nga koy mën a jot waaw nga am gaal mu ni sunu tarixa mu taxaw taxawaayu gaal bi macha allah kon tarixa bi mooy gaal gi ngay dugg pour mën a xuus sharia bi pour mën a dem génn ji xaqiqa bi mooy lan daayira yi ci daayira yi ci ngay jàngi sa diine ci ngay defee sa tarbiya ba ëllëg nga mën a toog ak yàlla ndax laa yarawna allaha illa al mutaaddibiina macha allah kon dañ lay tarbiya fii ci daayira boobu mooy xaqiqa bi moo tax sharia tariqa xaqiqa benn du ci dem bàyyi moroom benn bu ci nekk nag fii ci géeju ilmul yaqin xaqul yaqin aynul yaqin ak xaqul yaqin
loolu tax yàlla ci boppam subhanahu wa taala defal nu loolu ngir ñu mën mu mën moom li nga xam ne mooy mission bi mu teg mu mën a jàll ak moom kon nag yii moo nekkoon devise am sunu diine sunu tarixa sunuy daayira dégg nga indi suñuy métier muy li gor di sàmme ngoram macha allah moo tax mag ñi attention li ñu investir ci àdduna bi li ñu def nit ñi xamuñu ko sax suñu métier daan na wax ne nit day am métier Sëñ Babacar dafa amoon métier daan na liggéey poste ñi ko waroon ñëpp dañ daan liggéey kenn ku nekk am na métier bu la ñëpp xam naa ci loolu sax Sëñ Abdou Karim Sarr jëlee woon moom it daawul toog gis nga Sëñ Abdou Karim moom Sëñ Babacar sopp ba mu jeex waaw moom ci la jële woon moom gëmul toogaay tegale tànk Alaaji Maalik ga jur ndeyam soxna associé waaye foo ko fekk mi ngi liggéey nekk na ONCAD daana liggéey reluire Sëñ Abdou Karim daana defar oto nekk na mairie conseiller nekk na chauffeur Sëñ Abdou Karim lu ne nga xam ni moom dafa libéroon ci wàllu àdduna kon métier boobu Sëñ Babacar wax mooy tax li góor di sàmme ngoram dégg nga ak sunu yoonu Tiwaawan bañ a fay lu tax parce que nit ku nekk war nga am marja maanaam war nga am delluwaay foo xam ni bu say batterie feebalee foofu ngay dem ñu duyal la ñu chargé la say batterie ngir nga mën la ñu bëgg ci xadara ba ngay yëngu nga mën koo matal loolu tax Sëñ Babacar indi juróom yooyu kon projet yi Sëñ Babacar boo ko bëggee xam mooy juróom yii yooyu la mas di dénkaane fu mu daan toll daan ngëpp baaraam bi di wax sama juróom yi jàppale leen ma ci te dimbali macha allah sëñ Mouhamed vraiment am na solo trop sama juróom yi moom xam naa ni daf koo teg rek ci li nga xam ne moom la subhanahu wa taala yàlla suñu borom bëgg ndax daf ne julli juróom te moom nag yaakaar naa ñaari juróom yooyu rek la amoon mooy julli juróom ak juróomi boppam yi nga xam ne da ko doon santaane taalibe yi ñaata at la toog ci xilaafa Sëñ Babacar Sëñ Hadj Malick waaw bu ñu calculer sa 22 ba 57 dafay doon 37 ans 37 ans la xilaafa waaw day defe naa waaw yaakaar naa daal 22 daal ba 57 safala wala boog 37 ans la jël xilaafa Sëñ Babacar nekkoon na tamit koo xam ne amoon na ubbeeku ci wàllu autorité ci wàllu état ci wàllu état bi amoon ci ay relation yu rafet amoon sax ay orientation yu mu daan defal à l'époque ñi nga xam ne ñoo yoroon réew bi seen relation boobu lan la waaw relation bi moo nekkoon relation boo xam ni rombul woon fi mu war a yem yàlla def na xam nga Seydi Hadj Malick bi fi nekkee Ceerno Saïd Nour Tall la jëloon doxale ko digganteem ak tubaab bi ndax kilifa diine yi dañuy moytu di jaxasoog aada ba mu ëpp moo tax li xew léegi la xew rek de mais bu njëkk amul de kilifa yi daanañ wut ku doxaleen seen diggante ak ñoom Sëñ Babacar mi dikkee loolu la continuer bi mu ñëwee tamit tubaab bi daan ko woo daan ko invité mais invitation yi da daan jafe lool wax nañ ñu bis tubaab bi mës na ko invité bi mu ko invité mu ñëw ak yeneen moroomi sëriñam bi mu ko invité tàkkusaan di waaj a jot bi mu toogee tubaab bi waxtaan ba tubaab bi laaj ko instant bi ñu toll loo gën a bëgg ma defal la ko daf ne ko xanaa nga yeewi ma julli ci tàkkusaan te tubaab xam nga nag li muy sikk yëpp dafa respecté loolu sax wax ju siiwlu nit ñi bari li kay gis nga mu ne ko mu daal ci saasi rek mu dagg lim na def ne ko may naa la kon kooku xamoon na fi mu war a yem ak ñoom waaye terewul am na ñu mu doxaloon seen diggante ko mel ni Serigne Cheikh moom teel na yeewu ci wàllu administration daan demalante ñoom dëkk ak ñoom Abdou Aziz kazalika ak njaboot yëpp rek macha allah ginnaaw relation bu riche boobu tamit amoon na tamit ak ubbeeku ci digganteem ak ñi mbokkaloon réew mi ci wàllu diine ji moo xam muy waa kër maam Limaamu Laay ndax dégg nga turandoo suñ maam Hadj Malick ma nga fa muy waa kër maam Cheikhul Islam di waa kër maam Cheikhul Khadim Sëñ Babacar ubbeeku woon na ci côté boobu amul relation yu rafet ndax mën nañ ci ñëw tuuti waaw relation yi comme ni nga ko waxee moo waral tey ëtt boo dem daanaka da nga ko fekk turandoo Sëñ Babacar yàlla daf ko defaloon benn mbir mooy ci jamono moom dong ko daan dégg baatu xalifa parce que xalifa Malick sax daanaka ñu bëri gis nga wax nañu lettre sax boo ko daan bind mu jóge Europe nga bind ci lu baatu xalifa kese bu ñëwee Sénégal la jëm si bu duggee Sénégal Tivaouane la jëm li nga ci dégg mooy ñëpp ko nanguloon waaw ñëpp te mag ñi daa nga nekk xalifa ci sa kër kii nekk xalifa mais mag ñi âge lañ daan topp dañ daan def ku mag rek ñu jiital la yàlla defoon mu nekkoon fi nag wax dëgg yàlla ak ñoo xam ni ñëpp dañ ko nanguloon li mu doon diggante bi rafet fenn fu nekk lu fa war Sëñ Babacar daana yebal ay nit ñu dem def lañ fa war a def dellu si waat
looloo taxoon nag kenn ku nekk nangul ko xilaafaam ba pare li ci ëpp ci ñoom kenn ku ne jël nga sa doom tudde ko Serigne Babou moo tax bari na ëtt yooyu dem fekk fa Cheikh Al Khalifa waaw macha allah am na solo trop sëñ Mouhamed ba tey nag ñu ngi waat tey ci suñu anniversaire u Serigne Babacar nekk ci dernière minute yi tey le 25 mars lu mu lay fàttali ak looy dénk njaboot macha allah le 25 mars day buñ ci amee fàttali ko moom ci lu ñu nettali lay doon ndax xëy na fekkewuñu ko waaye li ñu naan noppam ak borom te mag ñi bind nañ bàyyi fi li ñu nettali daal mooy keroog le 25 mars bi ñu annoncé ni Cheikh Al Khalifa génn àdduna keroog àdduna bi dëkk bi xaw na doy waar ndax mag ñi ni ñu miine woon sëñ Babacar muy toog di yendoog ñoom sëñ Babacar da daan génn 10 heures ci saalam suñuy nopp bu génnee toog recevoir taalibe yi tontu masala yi ba tey li ñuy wax ci sëriñ du tëju rek daan génn 10 heures ci suba ba tisbaar mu dem waajali tisbaar tontu masala yi gàgganti taalibe yi chargé waat batterie soog a dem ci gannaaw bu mu jógee ci yàlla delluwaat ci yàlla miin googu ñu ko miinoon nag ak désintéressé wu ci wàllu àdduna ñu xëy na leen sëñ Babacar faatu na xam nga loolu si rawatina ñi nga xam ne xamuñu ku dul sëñ Babacar waaw ñu nettali nag ñi mag ñi demee woon ak ñi mag ñi meloon xaal bi ñu amoon Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu nga xam ni moom dundam mooy école nettali nañ benn histoire ne dafa amoon xar lii maa ngi ko dégg ci sëñ Abdou Al Amin am benn xar bu amoon ci kër gi waxoon na sax tur bu mu ko tudde woon dama ko fàtte nee na xar mi ne ci kër gi dañ koy sang sëñ Babacar day tëdd ko raay day dem bay tëdd ci kaw loolu sëñ Babacar waaye benn bis benn jigéen ñëw daal di kalaame si xar mi ne xar mi dafa dugg këram tuur lekkatu dugubam bu mu waroon togg xawma la la ilaha illallah de ma ngay indil xar ma musiba moom wala indil na ko musiba bi mu waxee loolu sëñ Babacar daal ne jël leen kon saako dugub saako ceeb diw lépp ravitaillement ci koo xam ne dafa laal lekkatu dugub laal mos ca sëñ Babacar ni bañ ko yóbbu ba dafa ni jeex na nag mu ne dafa mel ni nag diw mi mënatumaa nekk ak moom ndax laal na alalu jàmbur ca la tàggoo xar mi ca la ni nan ko rey ñu rey ko mu ni yàpp bu ci kenn mos nañ ko day yëpp saraxe ko mu génn ndax rek laal na alalu jàmbur moo tax kon buñ ko dellu see ci suñu jamono bëyi jamono ji moo tax xam naa ne seen xaaju maay daanaa fa dem ko dégg rek ñu ni daaw bariwul lu mu daan lekk sax ndawal ndax wóoru ko ba xam róor naam róorul waaw daana ko lekk ci njëlbeen mais dafa xëy bàyyi ko parce que xam nga niveau ci yàlla day avancé da nga toll foo xam ne yow lii sa niveau lay doon rek nga def ko dafa dem ba mu yàgg mu arrêté bi ñu ko laajee mag ñi ko fekk laaj ko lu tax nga bàyyi ndax dafa xaram mu ni déedéet xaraamul waaye daf ma wóorul ndax yàpp bi may lekk xar wa wala nag bañ ko jëlee mës na ruur toolu jàmbur macha allah àq ba topp yàpp bi ma lekk mu àndal ma Cheikh Mouhamed yaa ngi waaj julli ji kontaan nañ ci yow nag bu baax barke Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu ñu jox seen Cheikh mu barkeel nag ay air bu moomee yooneen solal Cheikh si mi jox Malik dem bàyyi ñoo xalifay Aboubacar borom min ti bi max na loxo ca kaw mbay doomi garmi la Mawdoy baayam Roqayatu Njaay lingeer la lugaloo fi la tëdd borom min ti bi max na macha allah barakallah jërëjëf suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre nag ci Shabiba TV international ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm di ñaanal Serigne Mouhamed Niang mi moom it yàlla na ko suñu borom may gudd fan may ko wér-gu-yaram ndax missionnaire la te mission bi mu nekk dafa yombul mission boo xam ne seen te heure bu xadara bi soxlaa nga dagg yitte yëpp jébbalaat ko waaye heure bu keneen soxlaa sax tey jullit rek nga dagg seeti yëpp jébbalaat ko waaye nag njaboot gi mu fexe ba ñëpp miin kanamam te teraanga nag bi ci ëpp doole mooy nga teral nit ci sa kanam te moom noonu la def ak waa Louga foo génn boo dajeek moom mu taxaw jox la yitte ju mat sëkk yemelewu ko nag ci kii fii la bokk wala fee la bokk wala fële la bokk waaye nag xam na li mu am téye ko waaye li ci des bokk na ko jullit yi
ko ñaan yàlla na ko suñu borom kàttanal moom moo initié woon fii tey burdu bi nga xam dañ koy décentraliser mu fexe ba Louga gépp ku ci nekk di mànd ci xadra bi di mànd ci Cheikh kon ñu ngi koy ñaan yàlla na ko suñu borom yàggal di leen jox rendez-vous incha allah rabbi ba ñu yoon jërë ngeen jëf